bisimilah bul fàttee abonné boo bëggee jot lépp loo xam ne dañ koy tàmbal fii ci Gumbala Murit. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku jullit yi mbokku taalibe yi tey dañoo bëggoon a waxtaan ak yéen si naka la ñuy jàppee booy jàpp da ngay ut ndox bu set fas yéene ne bisimilah nga raxas say loxo ñetti yoon maanaam da ngay raxas sa loxo yi ba fi ngay takk sa lam wala fi ngay takk sa montur def ko ba muy ñetti yoon bul fàtte raxasaale diggante baaraam yi su noppee da ngay gallax ndiku ñetti yoon maanaam da ngay jël ndox nga def ko sa loxo ndeyjoor maanaam la main droite nga def ko sa gémmiñ jonj sa bëñ ak sa benn baaraam yàbbi ndox boobu noonu nga def ko ba muy ñetti yoon su noppee da ngay sarax ndiku firtandiku def ko ba muy ñetti yoon maanaam da ngay jël ndox nga def ko sa loxo ndeyjoor bi maanaam la main droite nga xëcc ko ak sa bakkan nu mu gën a soree si bakkan bi noonu la gën a baaxee su noppee nga génne ko ak la main gauche mooy sa loxo càmmoñ nga def ko ba muy ñetti yoon su noppee da ngay raxas sa xar kanam ñetti yoon nee na kanam boobu nag boo koy raxas foofu ngay fas yéene mën ngaa wax fas yéene naa jàpp wala fas yéene naa juux si faratay jàpp nga raxas sa xar kanam ba muy ñetti yoon su noppee da ngay raxas say loxo ñetti yoon da nga koy tàmbalee si loxo ndeyjoor bi nga raxas ko ba si kudd bi maanaam la main droite nga raxas ko ba si kudd bi wala conc bi soo noppee nga jël la main gauche maanaam loxo càmmoñ bi nga raxas ko ba si kudd bi maanaam conc bi nga def ko ba ñetti yoon su noppee da ngay massa sa bopp maanaam da ngay jël ndox nga def ko sa loxo yi nga raay sa karaw bi da nga koy tàmbalee fi karaw bi commencé si jëbi ba fi karaw bi em si loos la nga def ko benn yoon dem ak ñëw su noppee da ngay massa say nopp maanaam da ngay jël ndox nga def ko sa loxo yi jaarale sa loxo yi si sa nopp yi si biir nopp bi ak si biir nopp bi raxas def ko benn yoon su noppee da ngay raxas say tànk bu ci nekk da nga koy tàmbalee si tànku ndeyjoor bi maanaam le pied droit nga raxas ko ba si yeel bi maanaam nga raxas ko ba si yeel bi maanaam cheville bi su noppee nga jël le pied gauche maanaam tànk càmmoñ bi nga raxas ko ba si yeel bi maanaam kudd bi su noppee nga tàllal si benn baaraam jublu penku nga ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu jërë ngeen jëf mbokku taalibe ba beneen yoon incha allahu rabbi